yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax di am mbégte teewaat fii ci ndimbalu sunu borom ak kattanam di leen jaajëfal bu baax. tey jii boo leen gisee titre bi ak nin ko bindee di ngeen jaaxle tey dama inspiré wu mafia kàcci-kàcc maanaam mafia kàcci-kàcc dañ doon wax naan ñoom dinañ jàkkaarloog kàccikat ak sàccikat. tey jii ñu ñëw ci sàccikat ak kàccikat fii ci réew di Sénégal lu tax ñu ne mafia sàcc ak kàcci moo remplacé mafia kàcci-kàcc fii ci réew di Sénégal. ginnaaw rapport Cour des comptes ak liñ ci wax lépp ak alal ji ne fob nañ ko yëpp nguur gi di ko laye lu ne bay jàpp ni $1 milliard kase leen gisul ñàkkal ko fayda société civile bi jóg ca place de la nation mu fees dell parce que boobu ñi ngi doon peese askan wi xool fa la leen mbir mi toll waaye bi demee ba xam ne ñor nañu tekki ñu bëgg a wan opinion internationale bi maanaam waa bitim réew ne leen Sénégal am na ay liberté Sénégal am na transparence Sénégal ku bëgg a dox ñu bàyyi la xam na Macky Sall maanaam moom jëful pour sénégalais yi mais day jëf pour waa bitim réew. ban image la Sénégal war a am parce que image yu Sénégal dañ ko écorné maanaam Sénégal deram dafa yàqu ci àddina ak mbiri Pape Alé Niang dinañ ci dellusiwaat mais dafa yàqu ci àddina ci restriction des libertés ñi nekk ci kaso bi ñu tëj leen te teguñu ko fenn. loolu tax di yenn saa yi état bi nooyal bàyyi gars yi mat parce que boobu comme société civile bi ñoo ko engagé te société civile ak seeni partenaires ca bitim réew ak rapport yi ñuy def ak yooyu léegi ñu ne nan leen bàyyi ñu mars rassemblement boobu aussi tey il faut que ñu comprendre lu tax nguur gi autorisé woon ko ci rapport Cour des comptes bi ñeel xaalis corona bi gars yi sàcc maanaam mafia kàcc ak sàcc mooy boobu ñi ngi waajal ndaje mi Amadou Ba doon amal ak société civile bi yenn membre société civile bi léegi bu dee ni danoo bëgg a amal rassemblement ñu bañ mun na am ndaje moomile ñu bëgg a naxee waa bitim réew parce que diversion la waa bitim réew rek la ñuy waxal ñoom après xam lu ñuy wax dañ naan toog nañu ak waa société civile bi toog nañu ak acteurs yi expliqué leen léegi comprendre nañ léegi maanaam mafia sàcc la ak kàcc mais dañ koy def ci anam boo xam ne yow boo nekkul naanitee doo comprendre rassemblement bu njëkk bi ñu autorisé pour waajal la ndaje mi Amadou Ba doon amal talaata la waaye tam pour wane image yu Sénégal ci bitim réew ni Sénégal réew démocratie la réew dialogue la parce que ci 31 décembre yéen a ngi dégg président Macky Sall mu woote ci dialogue waxtaan xam na bu ko wootee am na lu mu ci jublu waaye loolu du dëgg ci ñoom ji nga bu doon dëgg ci ñoom rassemblement bi ñu doon amal ci àjjuma ji weesu te waa Yewwi Askan woote woon ko ngir mafia sàcc boobu ak kàcc boobu la mën a toj fii ci réew di Sénégal dañ koy autoriser mais comme bee daa am lu ñu ci doon lijjanti nañ ko ba pare rek jeex na lu tax ma ne kàcc dafa bari ci seeni doxalin bii passé dañ ne ginnaaw trouble à l'ordre public ñoom way la woo xam ne mais dinaa ci dikkaat mais ginnaaw trouble à l'ordre public bi ñuy wax dañ ne place de la nation dafa am ay liggéey yu BRT bi teg ci dañuy waajal fête de l'indépendance jalul lay parce que Macky Sall moo fi taxawoon ne at mu ne léegi dañ koy oyofal feet gi ndaxte réew mi amul xaalis ak jamono ba jamono neex jamono dafa neex léegi wala réew mi teel a gën a neex ci réew moo xam ne yokk nañ fi njëgu gasoil ak essence tey kay la jamono gën a naqadi réew moo xam ne dana bourse sociale bu dee 500,000 sénégalais lañ ko doon jox tey ji yóbbu nañ ko ba 1 million 25,000 ñu ne yóbbu nañ ko ba 35,000 mooy wane ñi ñàkk kay dañoo gën a yokk ci réew mi kon jamono neexul ba léegi dafa gën a naqadi ak guerre Ukraine bi fi jaar ak ñoomin seen léegi préfet mortalité bi mu waxee loolu mu wax yooyu yëpp moo tax ñu ne waa Yewwi Askan Wi duñu amal dox bi duñu amal rassemblement bi parce que du Yewwi Askan Wi moo leen di déranger parce que présence Ousmane Sonko mooy seen problème parce que bu jugee ndaw ñi jug bu jugee xale yi jug léegi pari de la mobilisation maanaam bu yowaa Yewwi dajee mbooloo mu bari adduna beeg waa bitim réew yëpp na su ne Yewwi Askan Wi mobiliser nañ léegi image boobu la ñuy bañ mu jaay pour ñu bañ a xam ne opposition bi askan wi yëpp ñoo ngi seen ginnaaw léegi dañuy fexe ba loolu du am ñu layee ko loo xam ne du dëgg parce que bi waa société civile bi di woote ñu waxante dëgg woote boobu waa société civile bi doon wax woote mais bu doon ni réussir na boobu 31 décembre la tombeel fête la tombeel ci la Dakar bi gën a xat pourtant dañ kaa autorisé parce que arrangé woon na leen parce que am na lu ñu bëgg a jaay teg ci balaa ngay xam ne rek seen i kàcc bari na ñu yebal seen i nit ci média yi parce que l'avocat di jaabal maanaam layal koo xam ne layal ko yombul dafa jafe fii ci réew di Sénégal mais da ngay sentir ni fu ñu toog pour layal ko sax dañuy jafe parce que lu dul dëgg layal ko dafa jafe kàcc yooyu nag ci la ñu téye Pape Alé Niang ba tey ji mun ñu la wax lu mu def ñu ne la dafa commenté la mu waxtaan ak waa yoon ci li mu wax ak Mollah Morgun amul dossier bi lu ci Pape Alé Niang wax mais dafa fekk ni Pape Alé da leen di déranger il fallait que ñu téye ko parce que li muy wax arrangé wu leen da leen di déranger mais aussi tamit il faut que ñu nappee Pape Alé Niang ñeneen ñi parce que xëbal yat wu njëkk wi day dal boo xoolee ñenn ñi kun jàpp yóbbu la instruction boo gisee ñu téye Pape Alé Niang jàpp gi di bari fii ci réew di Sénégal léegi libéré Pape Alé Niang sax boo ko waxee mën nga ci dem instruction Sénégal mooy bexe la pour napp pour wax leen ni tëj nañu ñii teg na leen li métti gii ñu leen teg képp koo xam ne ci troisième mandat
mandat jungo pour xeex ko ci réew mi dina la teg lii. boo gisee ñi dee kenn du leen autopsie ci 14 personnes yi deewoon du leen topp te du leen lijjanti li ñu ci jublu mooy nappee ko Sénégalais yi wala ne Macky Sall dafa soxor Macky Sall dafa néeg Macky Sall xoolal képp ku mu jekku xoolal bu la tëjee du la bàyyeeti Pape Alé Niang mi ngi nee sax tëddi kaso feebar mais xoolal Macky Sall faalewu ko sax pour sénégalais yi bëri def lool ci seen bopp nappee ko sénégalais yi la moo tax luñ mën a sos luñ mën a kàcc pour mën a tuumaal nit tëj ko ci kaso la nga koy def looloo tax nag génn gi Ousmane Sonko génn dem ca France 24 ak RFI ñu naan moo ne woon du wax ak ñoom moo ne woon du lii dafa jot muy wax ak tubaab yi parce que Macky Sall tubaab yi lay déglu te gëm naa ni génn bu Ousmane Sonko mës a génn ci àddina bii moo ko ci gën a metti ndax fa mu ko waxee na mu ko waxee te nag Macky Sall comme dégluwul waa réew mi faalewul waa réew mi léegi da ngay wax ak waa bitim réew ngir ñu koy woo di ko régler naan ko yamal 3e mandat waroo cee nekk ñi la ciy dugal war na lañ cee génnee il faut que mu am un leader bu dem di expliquer waa bitim réew parce que àddina bi jamono yi benn la kon génn googu ñu naan Ousmane Sonko moo ne woon lii li mu yàbbi woon moom la sexaat même bu koy sexaat na ko sex te dem wax ak tubaab yi ñu wax ak Macky Sall na ko bu mu taal mim réew di Sénégal bu nu waxee mu ne intérêt Sénégal lay sàmm bu nu waxee mu ne Sénégal la bëgg bu nu waxee mu ne opposition boo xam ne day taal réew mi dafa am ñu nekk seen ginnaaw noonu lay yàqee deru opposition ca bitim réew kon opposition bi tamit dañuy dem ca bitim réew mën fa layal seen bopp teg ci bu nee Ousmane Sonko contrôle judiciaire mooy bu mu génn réew mi dem wax ak ña nekk ci biti léegi bu mënee jaare ci média yi moom Sonko wax ak waa bitim réew na koy def parce que foofu la ñu toll ak kii di président Macky Sall muy gàddu 3e mandat rek ne dee dina ko am opposition bi nag laay waxal foofu 3e mandat bii ñuy wax président Macky Sall da koy ut te moom la bëgg te nag gëm naa ni jaral na ko bakkanam jaral na ko lu ne ci àddina ndaxte ginnaaw kàddu yi ay Ismaïla Madior Fall Farba Ngom ak ñoom Cheikh Kanté ak jamono yi amul benn mbër moo xam ne tabb na la nee na mbir mi nekkatul mbiru yoon ndaxte yoon lijjanti na ko ba noppi mooy yoon lijjantil na ko 3e mandat ba noppi mu ne bu dee ci wàllu moral bu kenn xaar président Macky Sall mu ñëw di ñu wax waxu moral ndaxte gëmu ko doxewu ko waxewu ko moo fi woto woon ak carte d'identité moo ni foon juróomi at mujj def juróom-ñaari at lépp lu mu mës a séq ak waa réew mi war na ko dem fële lii bindoon na ko lii wax na ko waaye ay waxi Macky Sall ak bindi Macky Sall warul ñor ñu bari Macky Sall xamul li réew mi bëgg lim bëgg la xam te lim bëgg ma nga ca anam gum ko mënee amee nag baax na rafet na jekk na jaadu na du ay mbiram teg ci bourse de sécurité yi ñuy wax ni dugg leen ci dëkk bi wala ngeen dem ci gox yi ci mel ne ay Kër Massar ci nga xam ne Macky ngi wàcc ndaxte ñu nga fay dugg di laaj ay carte d'identité ak ay certificat de domicile nee naan Macky Sall day maye xaalis loolu leen gëmal askan wi jamono yi loolu mi ngi ci suuf ñu romandaat ñi ko yëg bariwul mais man am na lu ma ci yëg teg ci Ismaïla Madior Fall li mu wax dafa leer nee na bu ñu jaayee 2 millions de cartes mooy wane ni candidature Macky Sall en 2024 lu mën a ne la ndaxte c'est une demande sociale militant yi ñoo ko laaj da koy def fekki fan ñoom ñëpp dinañ ko investir fekki fan lépp lu mën a génne ci alal ngir mën a jënd waa réew mi dina ko def jamono jooji miy jënd lool bu doon réew mee ko ñor alal jooji yëpp du ko jël subventionné ko essence beeg gasoil bi mi ngi nii yokk loolu lay wane ni njëg yi day gën a yokk fii ci réew di Sénégal mi mburu ak lu mu tiim ba ci ndox mi mun na yokk ndaxte courant bi moom mooy doxal ndox mi ñu naan ay transsocial bi ñuy wax du dëgg naan ñi néew doole kenn du leen wàññil man mi di wax ak yow ak ku mënti doon ci man sa facture ndox doublé na sa facture courant doublé na courant ak ndox ba mu yokkee yàgg na li ko ñor mooy xiifal askan ñu ba ñu xiif lottal leen ba mu lot mu jël xaalis jënd leen ngir am 3e mandat te yi ñuy def yépp nag teguñu ko ci lujul wax ba yey rek maanaam ñoom seen lépp ci ay wax ci communication lan ko lal bu doon ni réew mi ñor na leen mais train de vie état bi dañ koy wàññi conseil économique HCCT ak yenn ci privilège ak agence ak yenn ci salaire ya nekk ca présidence di ay budget yoo xam ne ay nit rek ñoo koy séddoo yooyu yëpp buñ ko wàññi woon mais mun nañ ko subventionné askan ba gasoil ak essence du yokk am ci complicité ak ci yenn média rek ñu leen ciy jàppale ndaxte seen nguur gi comme ni mu koy waxee rek nguuru sàcc la ak kàcc lépp nag lu mu leen jaral ba nar a faluwaat ci ay sàcc ak ay kàcc na ko jaral Sénégalais yi ba sàcc boobu ñu téye loxoom na ko say kàcc yi doy na lu mooy loolu la nekk dinañ wéy dinu jiite ci ay sàcc ak ay kàcc kon jot na ñu taxaw ni mafia kàcc ngir dakkal lii di sàcc yi ak kàcc yi mu dootoon gis-gisu Bunu Xataab di ñaanal ñëpp jàmm ba beneen yoon incha allah.